imam li ma leen njëkk a wax bu ma dagg. léegi Chérif dañuy may. imam tey alxames 23 5e mois 2024 li may njëkk a joxe mooy ku bëgg a toroxal say noon ku bëgg a toroxal say noon yëkkati sa loxo imam da ngay bind baatu yaa muntaqimu juróom-ñaari yoon nga yaatal ñaari miim yi def ci sa tur ci kaw ki nga xam ne moom nga bëgg a toroxal muy sam noonu dëkk ci di la liggéey dëkk ci di la sosal nga bind turam ci suuf boo ko jambee wutal juróom-ñaari pusa ak benn saabu nga def ko ci saafara si sangoo ko juróom-ñaari fan boo noppee suul pusa ak saabu ya sam noonu day torox fu mu mën a nekk day torox ba xam ne moom laal na ku matu laal imam kuy lijjanti wàllum kayit bu mu mën a doon muy visa muy kayit na nekk kayit rek ba kayitu judd ak lépp kayit yi gën a kawe ak yéen yi digg doomu nga bàyyi bis ajuma nga julli ñaari rakka bu ci ne boo jàngee fatiha ba noppi da nga ciy teg say jaxalullah ba'da usri yusran nga jàng ko 1636 junni ak juróom-benn téeméer ak fanweer juróom-benn boo noppee ñu bindal la ko nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu taala diir bu gàtt doon la woon na la kayit yi nga doon sàkku génn 1636. booy dem di ko wuti nga koy def wala. boo koy wuti waaw boo koy wuti moo ci gën. imam koo xam ne si ne da nga bëgg ba tey ci wàllum kayit la da ngay bind xawalul xaq wala xol mulku 1111 moom xobi déem lay àndal ak suuf xorondom am naa suuf xorondom maa ko tibbal sa bopp ca àll Daaru Salaam tibba moom it incha allah sangoo ko juróom-ñaari fan ku liggéey ki lijjanti kayit moo ci gën a gaaw. imam benn kaaraange te kaaraange dafa àndaale ubbeeku rawatina ñi wut xarum tabaski imam naa joxe secret bi yeme ñi wut xarum tabaski imam mu të ak lépp lu nit lijjanti bu të imam da ngay xool say at ñaata la nga ne man am naa ñaata at masalan bu dee man am naa fanweer ak ñeent nga wut ko ci tàndarma fanweeri doomu tàndarma ak ñeent tàndal mu nekk nga jàng ci isaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaaja ba mu jeex nga teg bu ko defee ne tàndarma yooyu mu koy jëfandikoo gis nga boo koy jëfandikoo balaa jeex incha allah taala la nga waaw wallaahi la la jënti moom day ñëw imam bañ bi metti li ci gën a gaaw wutal xob bi déem lu toll ci fanweer ak juróom bu ko defee xob bu nekk nga jàng ca basmala imam nga tuccal ko teg ko fa bañ bay nekk day daal di sedd ci lu gaaw incha allah taala ku am estomac li ci gën a gaaw moom du bind wutal neferaw nakk muy ndéef wut garabu xottu biteel wut ab xob wutal ngun nga boole leen baxal ba mu bax nga segg ko di ko naan bu mu fekk estomac da koy saafara ba mu dañ imam ku la yoreel bor bañ laa fay ma jërëjëf Sarif ndax gars yi dañuy dagg yëf yi macha allah sama technicien bi naan wutal soxna Sarif ku la yoreel bor yéen soppay majalis ak soppay xeetu TV ku ci nekk jànq rek te bëgg saaliw loo ñëw ma mel la Sarif Xasan Fall naaru yaa ab sa Fall mu jeex tàkk waaw loolu rek ngeen ma mën a fayee imam ku la yoreel bor wutal bindal fa boxita la si kafara moom ngay bind fa boxita la si kafara nga yaatal faaga def ci sa tur ci kaw turu ki la yore bor ci suuf imam yaa ngi ko bind juróom-ñeenti yoon soo noppee nga jàmb saafara sa def ko ci potu meew wala potu ndagg baxal ko ba mu bax buy bax nag da nga wér dafa boxita la si kafara imam lii ñetti fan doo ko def lu dul moom dalaa ñëw fay la bu ko amul sax dana ko lebi faneen yoreel keneen ñëw fay la waaw incha allah da lay fay ci force wird ngay wird dafa boxit la si kafara 1111 ngay wird imam benn secret ngi ci xureys imam mooy lépp ndax xureys dafa boole ñaar wàllum kaaraange ak wàllum économie te ñooy réew comme wàllum kaaraange imam secret bu wér a ngi nii imam jàppal li ma lay jox imam secret bi est-ce que lu ma ci laxas jaan imam secret xureys bi baa ma may ko gars yi ndax dëkk bi daa dëgër secret xureys gi imam da ngay julli ñaari rakka naa fi léegi ñeenti rakka la ñaari rakka yi njëkk yi faatix ngay jàng benn yoon jàng xureys fukki yoon ak juróom deuxième rakka bi nga jàng faatix jàng xureys fukki yoon ak juróom benn muy 16 nga sëlmal daal di kabaraat jàngaat faatix jàng xureys 17 kabaraat benn rakka jàng xureys 18 kon sëlmal nga def astaghfirullah asim téeméer yoon julli ci yonente bi salaatu ala nabi sallallahu ala muhammad bi téeméer yoon laa ilaha illallah muhammad rasulullah nga def ko 1782 teg ca inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi
nga def ko benn yoon def sallallahu ala muhammadin 1782 def rasulullahi muhammad nga def ko 1782 def asbunallahu téeméer yoon jàng xuraysi fukki yoon def asbunallahu ñaar téeméer yoon jàng xuraysi ñaar fukki yoon def asbunallahu ñetti téeméer yoon jàng xuraysi fanweer yoon def asbunallahu ñeenti téeméer yoon jàng xuraysi ñeent fukki yoon def asbunallahu juróom téeméer yoon mu noonu nga ba mat juróom-ñeent ba asbunallahu egg juróom-ñeent fukk nga am xuraysi 90 nga tëje ko inna haasa la rizqunaa maa lahu min nafaad imam lii soxla boo ko door mu ubbeeku wallahi alazim soxla bu wér dagguma ci dara galgaluma ci dara soxla boo ko dóor mbir moo ko dóor billahi wallahi alazim bu ubbeekuwul wootal fi en direct na la ma joxoon def naa ci ubbeeku imam imam dafa am concours déedéet concours boo xam ne c'est 200 personnes concours douane 200 personnes ca juróom-ñaari nit kese lañ ci soxla gis nga lii imam na noppi mbir affaire la waaw mbir la waaw imam koo xam ne si ne ba tey waaw koo xam ne si dafa amee ndigg lu metti waaw ko amee ndigg lu metti imam na wut neferu giléem fexe ba def ko ci morso takk ko insha allahu taala suñu borom dana saafara ndigg loolu lu ci gën a gaaw gis ma ko képp koo xam ne seen imam dafa amee tànk yu metti waaw dafa amee tànk yu metti imam kooku nañ ko bindal ñetti suratul ixlaas boole kooku reenu joox maa ngi jaawale imam koo xam ne dafay gis régal muy metti laa bëgg a wax ku gis régal wax koy régal douloureuse régal douloureuse kon ko gis régal douloureuse ku gis régal imam muy metti jigéen ñi gis régal muy metti na leen bindal lixlaas ñetti yoon ñu boole ko reenu coox ak jar gi ñuy def ci café imam ñu baxal ko ba mu baax di ko naan insha allahu taala bu dee jigéen ko gis régal muy metti suñu borom dana ko saafara ba régalam dana dikk normal te dootu am dara loo xam ne si ne da koy metti kuy dox guddi bañ a jommi wala bañ a tase nitu guddi ni ko nit ñi waxe imam wutal doomu laaj mii ñuy dëbb di ko def ci togg yi wutal doom bi nga jàng ca ayatu kursi juróom-ñaari jàng la xat jaaku juróom-ñaari def ko sa poos insha allahu taala dem delsiwaat doo dajee ngelu seytaan doo dajee rab doo dajee lu lay jommat insha allahu taala tabarakallah macha allah léegi sëriñ bi la nga coupé enregistrement bi di waxaat mbokk yi